bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte ak di santaat sunu borom tabaaraka wa taala bi mu nu mayee nu fekkwaat bis bu mag bii nga xam ne sëñ Maamoor junj na ko nga xam ne sunu borom dañu cee defal tawfiix ju kawe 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 defal ko sëriñ bi waaye defal ko itam mboolem adduna sépp te mooy wirdul maaxuus wi nga xam ne day wirdu wu barkeel te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam indil ko sëriñ bi ci ndigalul suñu borom tabaraka wa taala mu nekk wirdu wu gaaw ci jubbanti nit ak yéege ko ak raxas biiram ak biteem ak yóbbu ko ci àgguwaay ya gën a kawe ci àgguwaay góor yàlla yi ndax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jamono ju ne moo xam li gën a gaaw ci mën a defar doomu aadama yi ak seeni bakkan ndax bakkan yi dañuy gën di xajam di gën di am ay melo ngir jamono ak doxinu jamono waxtu wu ne nag dana tànn moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci jaam ñi waaw mu jox ko loo xam ni mboolem mbindeef yi buñ ca jaaree rek seen mbir dana gaaw a jag kon ñoo ngi ci sant yàlla bu baax ci wirdu woow yi di ci ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu gën cee dolli barke gën cee dolli ak leer gën cee dolli njariñ yi ci ne gën ko ca dëggal ci darajay sëriñ bi te jariñ ci mboolem adduna sépp ginnaaw loolu ni sëñ Mamour waxee rek dinañu ñëw ci ahamiyatu sanad mooy li ñuy wax càlla la ak jaaruwaay wi nga xam ne ci la wird wi jaar ak tariqa rek ndax xam nga wird mook tariqa ma tariqa itam dafa bari ay secret ak i mbir yu ne ci biiram loolee nag naka jekk ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba jamono ji day tuxu ci di jaar ci ay góor ñu di ko joxlante ba mu agsi ci nun loolu la ñuy wax càlla la loolu nag des na ci taxaw bu soobee yàlla ci jëmmi càllal ak yoonu murit mooy wirdu wi ak tariqa bi ak jaaruwaay yi nga xam ne moom la jaar ba agsi ci sëriñ bi ak ba agsi ci noon ñi insha allahu taala waaye njëkk loolu dañ def ak laytaay goo xam ni day jëm ci jëmmi wirdu wi ak itam solos càll la ci diine rek mën nañ ne ak itam sufiyanke yi niñ ko yàggee fonk doog a ñëw nag ci càllal ak yoonu murid insha allahu taala xam ngeen ne tudd yàlla mooy bunt bi nga xam ne ci la góor yàlla ya jaar dox ca ba sunu borom tàggatal leen lépp mu dig jaamu yàlla ci seen dund ñu am ci ay tajaarib ay jaar-jaar yoo xam ni yóbbu na leen ci dëgg-dëgg yaqiin àgg ci itam ci ay secret ki mbir yoo xam ni ku dul ñoom rek ump na la secret yooyu nag la ci gën a kawe mooy jubbanti doomu aadama ak defar ko ak raxas ko ba na ko suñ borom binne woon sellaay boobee ak mbaax googee des fi moom mooy tax leeruk suñ borom gi ne ci biiram ci ruuxam gi mën a dund mën a xamaat yàlla mën a doxaat jëm ca yàlla subhaanahu wa taala moo tax ñoom zikr mën nañ ne mooy seen bunt bi gën a kawe zikr itam moo leen may melo yu bare bare bari yoo xam ne da leen koo jural tàbbal leen ci biir ak wilaaya ak ngëneeli yàlla yu kawe ñu mos itam neexiti ngëm yàlla
ak neexi di jëflanteeg suñu borom ci lépp waaye wërsëgal leen itam leeru njub waaye ba tey ci zikkër lañ jaare ba àgg nag ci melo yu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam sax ci seen jëmm ak seen xol ak seeni melo ak seen doxin ak seen saayir ak seen batin kon zikkër dafa maanaam bu ñu am wird li ko ëmb mooy zikkër ndax wird ay xeet yu bari la waaye li ci ëpp solo liñ ci gën a miin buñ ko waxee mooy zikkër nag suñu borom da ko digle ci alxuraan ba tey udkurullaha dikran kathiran wax na ko ba tey mësunoo xam ci kaw suuf koo xam ni wayefal na mbirum tudd yàlla ak zikr amee jikko yu rafet ndax tudd yàlla mooy raxas melo yi nga xam ne ay safaan la di la yóbbu ci melo yu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak di la ko jox muy ndona ci yow moo tax ku woyofal zikr rek mën na laa yóbbu sax ci ak nifaaq wala yadkuruna allaha illa qalilan loolu gis nañ suñu borom wax ko ci alxuraan da lay ñàkk fonk tudd yàlla ak ñàkk tudd yàlla lu bari da lay yóbbu ci jikkoy maanaam mala yi wal iyaazu billahi taala ak doy waar ak jëflante bu ñagas wal iyaazu billahi taala zikr nag ay xeet la yoo xam ni duñ ci taxaw dëgg-dëgg waaye xeet yi zikr yépp tabbi na ci biir wird mooy zikrul lisaan ak zikrul qalbi ak zikrul ruuxi ak zikrul sirri mooy si lépp maase di fàttaliku yàlla ak di ko dund ak di jëflanteeg moom ak di ko bépp taqoo gi ngay taqoog aw wird dem ba wird wi sax ci sa xol seey ci dem des ci yow ba mujj yow ngay ab zikr wadkur fi nafsika xiiwanal jahri min al bil kar yëpp te ci gën a mën a ñu yem ci wirdul maa moom day wirdu wu tawfeexe njëkk loolu danañ leeral ne wird mooy root lay tekki wala ma warada maa madiyan gis nañ ko ci alxuraan way minkumu illa waariduha maanaam dem ci ab rootuwaay nga root fa loolee daanaka mooy maanaam wird moom la sëñ bi waxoon ne summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaahi ni ko sëriñ bi waxee ca masalikul jinaan waaye nag bu ko sufiyanka yi waxee ñi ngi ci jublu nag shay'un murattabun min al ibada fi waqtihi mooy jaamu yàlla goo xam ne da nga koy wutal waxtu saxal ko itam saa yu waxtu wa jotee nga def ko loolee mën naa nekk xeet yu bare bare mën naa nekk ak julli gooy saxal gis nañ yonente bi wax ne man naama an xisbihi aw an cheyin minhu fa qara'ahu fi ma bayna salaati alfajri wa salaati alzuhri kutiba lahu ka annama qara'ahu min alleyli mooy xadis bi imaam ahmad netli ak imaam muslim ak ñeneen mooy dog bi nga am ci guddi gi boo ko fàttee ba fajar jot man nga koo fay loolu la yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne boo ko fayee dégg nga diggante fajar ak diggante tisbaar mi ngi mel ne defoon nga ko ci waxtu wa wird ba tey mën naa nekk ak tudd yàlla ay baat ay zikr ay azkar yoo xam ne da nga koy saxal mën naa nekk jàng alquran mën naa nekk jàng sax xam-xam mën naa nekk sax di fàttali ko xéewali yàlla yi ak di ko tudd ak di ko bàyyi xel loolu lépp xeeti azkar la yoo xam ni moom lu ci ne mën naa nekk wird itam génnut alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi wax na ne wa asluhu alwaxyu aw il ilhaamu yaxussuhu bi ahlihi salaamu in kaana waxyan fahwa linnabiyi aw kaana ilhaaman fa lilwaliyi bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarriqan wal atharu almusalsalu mbooleem wirdi gaa yàlla yi góor yàlla yi ak tarixa yi amu ci baat bu génn alquran boo xam ni du alquran mbaa muy lu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala muy ak ñaan képp ñett yooyu rek la moo tax borom xam-xam yi daa ci soññee imaamu Shafii gis nañ mu wax ne képp koo xam ni waaw ma dëgg wax nga dëgg képp koo xam ni bëgg nga sa xol leer suñu borom ubbi sa xol defal la fatxu na nga wut ab dog te saxal ko Abu Taalib al-Makki itam wax na lu mel noonu ne képp koo xam ni bëgg nga dégg nga jikko yu rafet ya nekkoon ci yonente bi nga am ca ndono nee na nga wut wird wooy saxal si Ahmad Zarruq itam loolu la wax moom la sëñ bi wayaat ci masalik ni amma ida jahilta sha'na al wirdi fa'lam bi annahu azimu al qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurabi inda al kulli
kon wird lu am solo la waaye nag dañ koy jël ci man ngaa jëkkee rek jël wird di ko def te amoo ci benn ndigal wala benn cala la loolu boo ko defee yaa ngi def zikr bi yàlla digle da nga ci am tuyaaba itam waaye nit yàlla yi ak góor yàlla yi ak sufiyanke yi asraar secret yi nga xam ne moom lañ dajal ci yoon wi ak tawfiix yiñ ci am ak may yiñ ci am ak xéewal yu rëy yi nga xam ne moom lañ jànkoonteel ak jege yàlla gu kawe gi nga xam ne moom lañ ko jege dugg ci wilaaya yi itam loolee moom am na ci loo xam ne ngir nga àgg ca faw nga jëlee ko ci ku jëlee ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am ci càlla la moo tax sufiyanke yépp maase ci ne wird moom faw daa war a am càlla la moo ci gën nga jël ko ci jëluwaay ci ñu jëlee ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wirdul maxuus nag am nay tawfiix yu bari yoo xam ni mën naa ko gàttal ci ne sëñ Basiiru wax na ne awraad yi ci kaw suuf yépp bu ñu leen boolee wirdu wu ci ne wala zikr bu ci ne secret ba ci benn baat la cee ne baat yooyee nag la suñu borom dajaleel sëriñ bi ci maaxoos nga xam ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkami lkitaabi nicma murtaqa fa in axasa wirdahu axasa wirdal jamici laa taxaafu kapta mu am tawfiix ju bari ju ci ne mooy xéewali adduna ak alaxira da ci ne njëriñul adduna ak alaxira da ci ne sëñ bi wax na ne ki koy jëfandikoo faw mu am imaan ak islaam ak ihsaan faw mu doon jullit ba suñu borom bëgg te loolu moo koy may ngërëmul yàlla subhanahu wa taala moo tax mu daa wax ne képp koo xam ne jël na wérdam wii faw mboolem ku maaseel ku defut ni moom di nga ko mas a ñee di nga ko ñee di nga dem ba ñee ko waaw ndax da nga gis suñu borom dégg nga tawféexi suñu borom ak teraangay suñu borom ci moom ñëpp bàyyi ci xel la ci ëpp solo nag mooy ku koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko mbugal kenn du lijjanti mbiram ku koy jëfandikoo itam sëñ bi wax na ne mboolem jafe-jafe yu bari ci kaw suuf da lay wër rek waaye du agsi ci yow yamnauhu llahu min almakaarihi fi dunya wal axira ki koy jëfandikoo itam sëñ bi wax na ne seytaane ci moom du mën a agsi ci moom du ko mën a jege fenn ki koy jëfandikoo itam na xam ne maanaam weneen wird wu mën a doon rek maaxuus mën na ko wuutu te am na yeneen wird woo mën a yorit te yoroo maaxuus am nga loolu a manqué mooy laa yuxni anhu wirdun wa yuxni an kulli wird ni ko sëriñ bi waxe cheikh borom nafaxaat moo ko net li jële ci sëriñ mag bi radiallahu anhu wa ardahu moo tax sëriñ bi ba mu koy joxe dafa wax ne na ngeen ko téyeeg seen fukki loxo xuduuhu bi quwwa la daa wax da nga ko téyeeg doole na nga ci jàpp ak doole wax ne képp koo xam ne yoroon na weneen mën na koo booleeg moom bu ko neexee waaye boo fekkee boo mënta boole ñaar moom yemal ci sama yos wi ndax wecc na yi ci des yëpp moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diol Masar yi daa wax ne bayil wird yëpp te ngëpp ci wirdu sëriñ bi wada anka awraadal masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati sëñ Mbay Jaxate mu baax ma diwaanu bi mu def ci lugal arabiya ci tagg sëriñ bi ak ay way yi mu def na ko ci wolof waaye def na ko ci arab bi mu def ci arab nag wax na ci ne ci kaw suuf jamono ji amul ku mën a àgg ci xam yàlla dëgg-dëgg xam ja gën a wér te jaarewoo ko ci wirdu Cheikh Ahmad Bamba bi muy al wirdul maxuus walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada kon nu dugg ci tomb nag jëmmi càlla la mooy jaaruwaayu wirdu wi càlla la dañuy njëkk a wax solo si mu am ci diine man daa bokk ci diine càlla la mooy buum gi nga xam ne ci la diine jaar ba agsi ci noonu mboolem li diine làmboo nag mooy ponk bi gën a kawe itam bi gën a dëgër nga xam ne ku ca jàpp nga ci lu wér mooy itam mëdët dëggi mëdët tëbbug suñu borom it ci càlla la yooyu lay jaar mi ngi mel ne fiilu courant bii nii maanaam courant bi xam nga ci fiil gi lay jaar ba agsi fa mu war a àgg bu fiil gi daggee courant bi du agsi xam nga noonu la càlla la dem nga xam ne sëñ Mamoor mi wala sëñ Isaa mi boo jëlee ci moom mu jëlee sëñ Muntaxa mu baax ma rek mën nañu ko misaal ci moom mooy ki gën a gàtt ak càlla la fi ne ci kaw suuf moog ñenn ñu néew ndax moom daa jëlee ci sëñ Basiiru mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu moo ko mel ne Cheikh Mouhamadou Ahmad Miska jëlee ci Sidi Ahmadou Lissu mu jëlee sëñ Tuubaa ak ku mel ne sëñ As Jaxate mu jëlee sëñ Xamsatu Jaxate mu jëlee sëñ Tuubaa ñooñu ñi gën a gàtt fi ne ci kaw suuf ak càlla la ñooñu nag
tey ku jële ci ñoom jële nga ci buum goo xam ni jokkaloo na ba ca rasul lay ndax sëñ bi yonent bi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam danañ wax wérdu wi ni ko sëñ bi calale yi am ci biir yoon wi insha allahu taala kon calala solo soosu nga xam ne buum la gu jokkaloo ba ca rasul lay sallallahu alayhi wa sallam moo tax mag ñi fonkoon ko daanañ dox dëkk ak dëkk ngir wuti calala googi daanañ dox réew ak réew ngir wuti calala yi daanañ dugg ci gott bii mu jaral leen yendu ak a fanaan ak a mar ak a tumuranke ba mën a àgg ca bërëb ya waaju baax ja ne ñu mën a jël ci moom loo xam ne da koo jëlee ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wala mu jëlee ci ku jëlee ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam ngir ñoŋal seen diine ngir mën a jàpp ca la gën a wër loo xam ne da leen di may seetlu biir ak bite cala la ma ne diine jëpp ci ay cala la lañ ko nettalee xam nga xam-xam yi ñu jàng boo gisee borom xam mi daan wax ne ak nit yàlla yi daa wax ne bu leen jël seen diine ci mbedd mi maanaam ab murit du gàggantikoo ci mbedd loolu mag ñi daan nañ ko wax loolu mooy ka lay wax ci mbedd ma xamu fu mu jëlee xam-xamam te nun suñu xam-xam yi ñu jël ni suñu mag ñi ñoom dañoo jëlee ci ñi jëlee ci ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam yëpp noonu lañ ko nettalee ba mu agsi moo tax càlla la moo tax mu am solo dafa bokk ci jagley xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam xam-xam yëpp ci diine ci ay càllal lañ ko nettalee ba mu agsi moo xam alquran la nga xam ne tawaatur moom la am moo xam xadis la moo xam ba ci fiq ba ci dégg nga xam-xam yëpp wàllu baatin gi itam muy wàllu itam ruuxaani askar itam noonu lañ ko nettalee jële ci yonent ak ci nun sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey boo jëlee wird wi jële ko ci càlla la yow am nga jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko rasul lay moo ko jox te dinaa ci ñëw léegi ci lu gën a yaatu loolu da lay gën a jege ñeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngi itam xam nga courant bi nga xam dafa dégg nga wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu lii leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil itam na yéen ci jàpp te yonente bi booy jëlee ci moom da ngay jëlee ci ku jëlee ci moom sallallahu alayhi dégg nga ak itam li yonente bi wax ne naddara allahu mra'an sami'a minna xadiisan fa xafidahu xatta yuballigahu fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu ba xaamili fiqhin laysa bi faqihin xadis boobu lool yàlla yàlla leeral xar kanamu moom faw dana ci jariñu loolu mooy maanaam xadis bi ak li mu wax ne yaxmilu hada al ilma min kulli xalafin uduluhu maanaam xam-xam bii nu yor moom rasul lay mooy wax
maanaam ñi maandu ñoo koy jokkalante ku ko jot jox ko sa man nga ko jox koo xam ne ko jox moromam ba gën a jariñ saa di taxaw yan fóona yow mi jële ci man itam mën nga cee bañ a jariñ waaye mën nga ko jox koo xam ne moom faw ci jariñ naat ak foo jëlee kenn dawu ko laaj loolu jamono yonte ba saxaaba bu la jox da nga xam ne wax ne yaxmiru hada al-ilma min kulli xalaf maanaam ab raas échelon bi nga xam ne jaare ci ngay jaar bu jaaroo ci loo xam ni mboolem ñu baax ñi mag ñu baax ñi ñu fi xam dem ñu baax ñi mag ñu baax ñi ñu fi xamoon ñëpp dañoo fonkoon càlla la mooy diine jëpp loolu nag diine jëpp la dañ koy jaarale ci ay càlla la imaam Shafii it wax na lu mel noonu wax ne képp koo xam ni daa fonk càlla la maa du yem ak ci ko fonkul ndax ki ko fonkul kooku moo xaatibu laylin la ki fonk càlla la moom nee na lu wér rek ci lay jàpp moo tax càlla la di lu am lu wér rek ci lay jàpp moo tax càlla la di lu am solo am na kenn ci gaa yu baax yi daana wax ne diine ji dafa am ay gawar gawar yu dëgg dëgg nag gawar yu dëgg dëgg nag mooy ñi am càllala yu wér yi ñooñu ñooy mooy ñi am càllala yu wér yi ñooñu ñooy jàpp ca la yonente bi la fi yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam moo tax Muhammad ibnu Sirin daana wax ne diine jii nii maanaam xam-xam bii moo xam xam-xam lislaam yëpp moo xam tawxiid la wala fiq wala tasawuf wala man doon diine nag Cheikh Sidil Kunti daana wax ne mag ñu baax ñi yàgg nañu wax ne man inqataa bihi sanadu lam yattasil bihi nasab koo xam ne amul càlla la maanaam mooy askanuwul mënta askanoo ci gaañ yi ngir nga askanoo maanaam askanu yoonu yàlla mooy càlla la sëriñ bi tey mënoo ne bokk naa ci moom te amoo benn càlla la gu la lëkkaleeg moom
moo xam càll la jaayante la wala jaral la wird wala yéen demee Cheikh Mouhamadou Khalifa itam wax na lu am solo wax na ne càllale yooyu fi ne mooy tarixa ci boom bu ñu waxee tarixa càllale yi rek la mooy ndab yi nga xam ne moo taawu moo téye tarixa wax ne bu ñu lay wax tariqa al qaadiriya wala saadaliya wala naqsabandiya wala badawiya nee na mooy càllale yi nga xam ne moom lañ am dégg nga jëlee ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam càll yooyu la ca jaar loolu la ñuy tuddee tarixa kon bu ñëwee ci al wirdu suuf yi nag maanaam wirdu rek ci suufiyanke yépp mën ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci am wirdu woo xam ne nag dafa cosaan yi ñett yi rek la wala ñeent mooy jégglu yàlla istighfar ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak hayla la muy laa ilaha illa allah loolu mooy usuli awraad yi sëñ Basiir wax na ne fa hadihi usulu awraadil jamii waaw ndax ñett yooyu muy istighfar day raxas xol da koy laabal da koy setal moo la mën a teqaleeg an nafsul ammaara bi suu dégg nga salaatu ala nabi mooy nag maanaam buñ raxasee bërëb bi ba mu set ñu def fi parfum nag ba mu neex loolu mooy parfum xol nag mooy salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom moo la mën a teqaleeg itam an nafsul lawaama dégg nga xëy la nag mooy waruwaay wi nga xam nag moo la yóbbu ca leer gu mag ga nag ak fa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ca gaaña ndax moo lay mën a dugal ci an nafsul mutmainna nag ab dox la boo xam ni yeneen nufoos yëpp da cee topp an nafsul raadiya ak al mardiya ak al nafsul kaamila bu ñëwee ci moo tax wird moom kon lu sax la ci tasawuf ak suufiyanke yi tarixa yépp ci maase te tarixa yi ñoo ëpp ci diine ji fi ne bul fàtte lool tey réewi jullit ñëpp boo doon xool ñi ci bokk ñi nga xam ne dañoo laal ci tasawuf ak tariqa ñoo ëpp ci mboolem jullit ñi jàpp naa ne maanaam juróom-ñett fukk moom ci téeméer bu ne mat nañ ko te loolu ku xam ni adduna bi tëddee dañ ko xam waaye nag awraad yooyu niñ jëlee diine ji rek noonu lañ ko doon jëlee wirdu yi itam ñoom dañoo am li ñuy wax maanaam seen mbir yëpp maanaam wenn yoon la mooy lépp ci yonte ba lay bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam waaye wet gii nag nga xam ne mooy wirdu yi ñoom du ceegee ni ay wax la ñuy tuxal di ko jokkalante waaye ak leer la ñuy jokkalante kii jox ko kii jox ko kii jox ko kii ba mu agsi ci noonu xam nga bi ñu ñëw rek noo ngi waxtaan sëñ Mahmoudan Koso mu baax ma radiyallahu anhu danaa def wirdul maaxus bi ku mu koy jox day bërki dem bokk noo ngi ci waxtaan maa kilifa yi sa wirdul maaxus bi danaa def ku mu koy jox faw day mu saafo ante yow ndax dana wax ne borom Daarul Muxti noonu la ko joxe woon xam nga saafa boobu nag moom la qabda nuuraniya nga xam ne xëy na suufiyanke yàgg nañu wax lu mel noonu nga xam ne leer gi foofee lay jaaree xam nga leeru yàlla moom ñëpp ko xam gis nga boo sojee rek koo toogal wàllu ko soj xam nga te doo xam noo ko walle mi nga kon moo tax suufiyanke yi ñoom seen càllale yi ak leer waaw sanat waaw mi nga waaw sëñ Mamour man nag dama mënta gàttal kon càllale gi ci ahlu tariq suñu Mamour ku jàmbar la moom daa fonk waxtu te fonk mbir yi ku baax la mi nga kon calala googu nag dafa am ay jeexit itam loolu bëggoon naa ci taxaw suñu Mamour tuuti rek mooy calala day sàmm yoon wi day sàmm leer ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi wax na ne ambiyaw yi duñ fi bàyyi alali adduna ju ñuy doon waaye xam-xam nañ fi bàyyi am riwaaya bu ca yokk ak akuk leer googee nag mooy tuxu ci jaare ci góor yàlla yi ba agsi ci nun ñi kon cala la day sàmm dégg nga doxub góor yàlla yi day sàmm tërbiya yonente bi sallallahu alayhi wasallam day sàmm dégg nga leer gu yonente bi sallallahu alayhi wasallam day sàmm itam dégg nga jëmmi yoon wi itam yoonu yàlla wi nga xam ne tey yonente bi ci moom moo ko jàngale sallallahu alayhi wasallam waaye day tax itam ñu xàmmee ñi nekk ci yoon wi ak ñi ci nekkul ndax am na ñoo xam ne ñu xëy rek du tërbiya
ak yor seeni dog di joxe te dog yi boole laaj jëlewuñ ko fenn ci téere yi lañ ko jëlee te mag ñi daal ñoo wax ne ab suxufi kenn du jëlee ci moom suufi mooy kuy dem ci téere yi jël rek xudul ilma min afwaahi rijaal da ngay jële ci gaay yàlla yi maam Cheikh Fall mu baax ma dana wax ne góor day jël day jàpp ci góor mu jàpp ci góor mu jàpp ci góor mi nga moo tax cala la mëda tëbbuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da cee ne sallallahu alayhi wa sallam sekkerey yoonu yàlla itam ci cala la gi lay jaar dégg nga dooley ruux itam ak askanu gi sa ruux jàpp ndax boo jàppee càll la sa ruux day lëkkaloo ak waa càllale ga xam nga day lëkkaloo ak waa càllale day mel ne dañ leen boole silsila xam nga mooy ñaari xalqa ñaari weñ yuñ boole nii sa ruux noonu lay def ak ruux ak càllale gi moo tax sëriñ bi am na foo xam ne xaw ma dinaa ci ñëw ci kanam wax na ne képp ku nekk ci càll la di sikk ne rasulullahi mi ngi koy teg bët ndax rasulullahi moo nekk ca bopp ak càll ga nee na boo amee sikk ne mi ngi lay teg bët rek xamal ne yow loolu da ngaa ñàkkee teggin rasulullah sallallahu alayhi wasallam loolu suu adab la maa rasulullah sallam maanaam ñeneen ca bopp moom am nañ doole yow amoo doole waaye ñoo lay xëcc fu ñu jëmaale dafa dégg nga moo tax caf kay ngëm yàlla ci càllale yi lay jaar waaye lépp itam suñu borom moo ko ci def mi nga xam ne moom mooy cosaani lépp léegi nag bu ñëwee nag ci tarixa yëpp am nañ càllala yoo xam ne ci lañ jëlee yoonu yàlla ak sekkare yoonu yàlla askar yi ak awraad yi loolu cheikh ku mel ne ibnu ajiba mën naa ci jël misaal wax na ci ñaari càllala lu mel ne qaadir yi nga xam ne ñoom dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jox sayidna ali ibnu abi talib karamallahu wajha sayidna ali jox alxasanul basri jox xabibul ajami jox abu suleyman daawudu taayi jox abu mahfuz maaruf ibnu fayruzul karxi maaruful karxi jox sirri ibnu muxlisi saqati dégg nga jox al imaamul junaydil baghdadi muhammad ibnul junaydil xazaar muhammad ibnul junayd nag ginnaaw ba moo ñëw ba ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaan dinaa ci ñëw ci bi may wax ci càll ak yoon wi insha allahu taala waaye si ibnu Ajiba dafa def lu am solo loo xam ne ci la ñuy xamee solo xam nga yonente bi moo leen jox càll gi jëw waaye mbir mi gën di gudd xalqa bi bu guddee nga xam ne dem ba xaw a jege fanweer ak nangam mën naa am fu mu doogee te doo ko xam boo gisee Sëñ Tuubaa yim jëloon nii bi mu demee ci géej gi dafa xam ne suñ borom daa yebal Seydina Jibril mu nangu ci moom mboolem lu mu jëloon ndax nee na ca la xamee ne ndakate ñi ko joxoon am na ci ñoo xam ne laysoo bi muqaddamina laysoo bi muhaqqiqina nga xam ne càll gi courant bi fiil gi xam nga bu dogee maanaam xam nga fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihi mooy courant bi bu demee yàgg mu am fu mu dog xam nga doo am courant da ngay jaaxle waaw gi mbir mi lu tax doxut fekk yow soo maanaam courant ba agsiwut càll yi moo tax bu guddee nag ci laa seetlu ne ñu njëkk ña borom tarixa yu njëkk yi dañoo yem ci càllale yooyee waaye ci mujj nag yonte bi jëm daa ñëw joxaat leen ko jox gu yees ci geneen anam goo xam ni moo leen ko jox direct defaat ci courant defaat ci leer yokkaat dégg nga poids kii bi maanaam ngir mu mën a wéy loolu defal na ko Cheikh Abul Abbas Cheikh Ahmadou Tidiane radiyallahu anhu waaye defal na ko Cheikh Ahmadou Bamba itam ñoom ñaar ñi mujj gis nga ñoom ñoo am loolu yeneen tarixa yi ci des nag moom ci càllale yi lañ jël ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Saadali ginnaaw xaadir yi moo jiitu waaye Saadali moom Ibnu Ajiba wax na seen càllala dinaa ko jaar ci tur yi rek waaye ci nga xam ne itam lii guddaay bi nga xam ne moo tax yonent bi ñëw joxewaat ndigal lu yees ci ñi mujj ñëw ci borom tarixa yi doon yeesalaat loolu ci nga xam ne solo si ak li tax ndax Saadali tey Ibnu Ajiba da wax ne ñoom seen càll dama nga jaar ci yonent bi moo jox Seydina Ali jox alxasan doomam xasan ibnu ali jox abu muhammad jabir jox alqutbu saïd algazwani seen gazwani jox fatul mas'ud alqutbu saad jële ci moom jox alqutbu saïd moo jox sayidi ahmad almarwani mu jox al ibrahim albasri mu jox zeynuddin algazwini mu jox samsuddin alqutb mu jox taajuddin mu jox nuuruddin abulxasan mu jox faxruddin mu jox taqiyuddin alfuqayr mu jox abdurahman almadani
mu jox Abdusalaam ibnu Masis mu jox Abul Hasan Sadali mu jox Abul Abbas al Mursi mu jox Ahmad ibnu Ataillah Shikandari yaakaar naa waaw moom la mu jox Daawud al Baaxili mu jox Muhammad Bahr Safa mu jox Ali ibnu Wafa mu jox Yaxya al Qaadiri mu jox Sayidi Ahmad ibnu Aqba al Hadrami mu jox Sayidi Ahmad Zarruq mu jox Ibrahim al Afham mu jox Ali Sanhaaji al mashhur bi Dawaar mu jox Ibnu Abdurahman al Majzub mu jox Yusuf al Faasi mu jox Abdurahman al Faasi mu jox Muhammad ibnu Abdillah mu jox Qasim al Qasaasi mu jox Ahmad ibnu Abdillah mu jox Sayid al Arabi al Darqawi mooy ibnu Abdillah mu jox Ali ibnu Abdurahman al Umrani al Xasani mu jox al Arabi al Darqawi al Xasani kooku moo jox Ahmad bu Zeydi al Xasani mu jox ibnu Ajima borom téere bi nga xam ne loolu fanweer la ak juróom-ñett ci càllale gi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si Ahmad Tijaani moom bi mu ñëwee jël na ci càllale yi waaye nag da koy joxaat nag joxuk boppam nag mooy yoon wi ak azkaar yi ak awraad yi ak sekkare tariqa foofu nag la ñuy duggee kon ci sanad al murid yi mooy càllale ak yoonu murid waaw càllale gi nga xam ne nag moo gën a dëgër ci xeeti càllale yi gën ci rëy kaaraange gën ci rëy daraja gën ci ëpp itam solo ak tawféex waaye ëpp ci yool nag itam gën cee fees dell ak tudd yàlla gu kawe nag te foor ndax daa jaar ci centralu Quran bi nga xam ne mooy jox gaa ñëpp wajal fuyooda këlkëli muniira quluba xisbik wa asjano waaye calala gi murid yoonu murid wi itam daa gën a dëgër te gën a kawe itam gën a gàtt ci kaw suuf xam nga wax naa la koo xam ni muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jële Cheikh Mouhamadul Bachir mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam nga sëñ bi daana wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad yéen seen calal du gudd mukk ndax ana wax di maa jële ci rasulullahi jox leen sëñ Aliou Seck wanaar bu baax ma dégg naa ba mu ñëwee di jébbalu ca moom ca gànnaar da koo laaj calale gi nga yor foo ko jëlee mu lim calale gu gudd mu ne ko man de lii ma lay jox rasulullahi ci bopp moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam moo tax moo gën a jokkaloo gën a gàtt gaa ñi nga xam ne ñoo ko jokkalante ba agsi ci noonu it ñooy ngën ci gaa yi itam sëñ Mbay Jaxate mu baax ne woon na ko murid yi nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon dégg nga moo tax muy wirdu woo xam ni baat bu ci ne alquran la mbaa muy xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala ñaanu yonente bi dégg nga waaye dara génnu ci alquran dara génnu ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam walam aadu an xukmay kitaabin wa sunnati dégg nga waaye dafa tariqa bu boole tariqa yépp da cee dajawaat sëñ bi ci moo waxal boobu ne haadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaahum xam nga tariqa bu ñu ko waxee sëñ Basiru nee na mooy ibaratun an il wirdi mooy jëm wirdu wi ku ko am dañ lay tuddal tarix ku ko amul kenn du la tuddal tarix kon wirdu yi mooy jëmmal tarix wirdu woowu yi nag sëñ bi da wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiq al qawmi alladina jamaahum maanaam tariqa yépp seeni secret ak seeni tawfiix da cee dajawaat dégg nga moo amaat yeneen tawfeex yoo xam ni mel na ne la ca ëpp solo mooy sëñ bi wax na ne képp ko xam ni yaa ngi ànd ak moom jàpp ci buumam googi saa yoo xëyee rek bu jant bi fenkee rek dina am tëbb gu lay dikkal moom loolu xam nga bokkut ak yi ngay jëf yëpp moom loolu moom bénéfice la boo xam ne moom defoo ci dara tëbb goo xam ne mi ngi jóge ci leeru waxi suñu borom ji wax ne wa allamaka ma lam takun taalam moo tax mu daa wax ne ibadatuna faqat ibadati gayrina yàlla na ko yàlla fayal daraje sëñ Tuubaa ndeysaan kon nag nu ñëw ci jëmmi càll ak yoonu murid càll yoonu murid nag dafa am ñaari wet mooy sëñ bi daa jël ci càll gee ma waxoon mooy jëlee ci ku jëlee ci ni ñu di ko lem ba ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy càll ak zahir laa koy lañ koy tuddee di cëpp ci noonu su mustalax boobu nag gaa ñi ñoo ko fent gaa sëñ Isaa ñoom ñi ak càll ak baatin mooy geneen wet goo xam daa mooy yu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu moo gën a gàtt bi mu jëlee ci càllalu gu mag gi nga xam ne tey mooy càll ak zahir gi moom loola sëñ bee ko wayal boppam wax kam jëlee ndax Mamour Anda Sali radiyallahu anhu mu baax ma moo ko joxoon ginnaaw mu dem ca xaas kamara yeesal ko ginnaaw mu dem ca Baabul Cheikh Sidiya ma nga xam ne ca la gaa yi jëlee ci maamam mu dem jël ci moom moo tax bi mu koy
bi mu wax càllala gi dafa wax ne bi sayyidil jammil mazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba mooy baabul Cheikh Sidiya moo ko jox. baabul Cheikh Sidiya bàyyi ma ko joxoon Muhammad dama xam nu ñu ko dee almuxtaar la ñu wax la Cheikh Muhammad mooy doomi Cheikh Sidi el Kabir mu mag ma mi sëñ bi tudd léeg-léeg Sidi Muhammad Cheikh waaw maanaam baaba daa jële ci baayam Muhammad dégg nga Muhammad moom jële ci maami baaba mi muy Cheikh Sidi el Kabir moom la suñu wax bi summa bi sayidi abihi al gawsi Sidi yakun inda al xutubi gawsi mooy Cheikh Sidi el Kabir. Cheikh Sidi el Kabir jële ci Cheikh Mouhamadul Khalifa mii doomi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti Cheikh Mouhamadul Khalifa jële ci Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti summa bi sayidil xalifati rais Muhammadin hab rabbi li najla nafis waaw kon naa wax rek tur yi Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti jële ci Ali ibn Najib jële ci Sidil Amin di Niqaab Sidil Amin di Niqaab jële ci Seydi Ahmadul Khalifa ibnu Omar Ruqaat Ahmadul Khalifa ibnu Omar Ruqaat moo jële ci Ahmad ibnu Muhammad Ruqaat Ahmad ibnu Muhammad Ruqaat jële ci Muhammad ibnu jële ci Muhammad Ruqaat seen maam Muhammad Ruqaat jële ci Ahmadul Fayram jële ci I'mar Cheikh jële ci Muhammad ibnu Abdul Karim al Maghili Cheikh al Maghili moo jële ci Suyuti nag Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam nga xam ne sanad yu bëree bëri day jaar ci moom dégg nga Suyuti jële ci Abdurahman al-Thaalibi jële ci Muhammad ibn al Arabi jële ci ibni Marzuq Tilmisaani jële ci Nasiruddin Musaddali jële ci al-Ghazali ku ñuy wax al-Ghazali moom nag bokkut ak mu mag ma ndax mu mag ma moom moo jiitu moo Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ñoo jamononte moo mage Cheikh Abdul Xaadir Jilaani sax ñaar fukki at waaye riwaay ci càllala gi sëñ bi bi mu koy nettali da koo jëlee ca Taraif ca Cheikh Sidi Muxtar ak doom ja Mouhamadul Khalifa ñoom noonu lañ ko nettalee ci Taraif wa Talaid waaye càllala gi bari na ñu koy nettali am na ñeneen ñu ko am ci yeneen i bërëb ñooñu boo seetlee fii moom bu ñu fi accès muy Nasiruddin Musaddali dañuy wax ne moom ki mu jële mooy Abdullahi al Batrini jële ci Abul Azmi Madi ibn Sultan moo jële ci Abul Hasan Sadali jële ci Cheikh Abdou Salam ibnu Masis mu jële ci Muhyiddin ibnu Arabi al-Xaatimi mu siiw moom yi mu jële ci Safauddin ibnu Najib Sahrawardi boo ko teg mi ñu faat Sahrawardi jële ci Abdullah ibnu Hita jële ci Cheikh Abdul Qadir Jilani jële ci Taajul Aarifina Abul Wafa jële ci Abu Muhammad Sambaki jële ci dégg nga Abu Bakr Shibli moo jële ci al-Junayd Abul Qasim al-Junayd al-Baghdadi jële ci as-Sirri Saqati jële ci Maaruf al-Karxi Abu Mahfuz Maaruf jële ci Abu Suleyman Daawud Taa'i jële ci Habibul Ajami mu jële ci al-Hasanul Basri mu jële ci Sayyidna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha Sayyidna Ali nag jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi jële ci Sayyidna Jibril alayhi salaam mu jële ci ku màgg kaa màgg nag sunu borom tabaraka wa taala rabbul izzati jalla jalaalullahi kon loolu mooy càllale gi nga xam ne moom lañu tudd càllale zahir nga xam ne secret tarixa foofu la jaar ci zahir ba agsi ci sëriñ bi waaye sëriñ bi am ci beneen yoon nag woo xam ni bala ma cee jëw xam nga dafa am càllale yoo xam ni tur yi ay turi jëmm la yoo xam ni boo ko tifuloon ci ndox maanaam boo fekkoon ka gën a tawat ci kaw suuf boo ko tifulee mu wér wala loolu xam nga des na ko am na ku mel ne Abu Salt al-Harawi dafa dajeeg Ali ibnu Musa Rida di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nettali ko xadis ne ko nag lii ma lay nettali sama baay Musa ibnu Jaafar al-Kaadib moo ko nettali Musa ibnu Jaafar al-Kaadib
Jaafar ibnu Muhammadin Sadiq moo ko nettali. Jaafar ibnu Muhammad ibnu Ali al Baqir moo ko nettali. al Baqir Ali ibnu al Xuseyn dégg nga Zeynul Abidina moo ko nettali. Zeynul Abidina al Xuseyn ibnu Ali moo ko nettali. Xuseyn ibnu Ali baayam Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moo ko nettali. ba mu waxee ba àgg fii mu ne ko sa calala gii de ku ko tiflu woon ci koo xam ni xel mi daa neexut ab dof de daal di wér peleg calala gu barke la nga nii loolu nag moo am ci sunu calala gi itam nga xam ne sëriñ bi ba mu ko jëlee mbir yëpp ci wet gee da ko jëlee itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dégg nga jël gi mu jël ci yonent bi nag loolu moo amul lu ñu lim moom ndax la ma waxoon rek ana wax ni lan yatuula bikum sanad seen sanad lu gudd man maa jële ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jox leen dégg nga waaw léegi nag foofu tom bi ci mujj te mu yaakaar naa ci li ëpp solo la ci la bokk dafa am sunu mbokk yoo xam ne ñoom yàlla defal tawfeex te gindi leen maanaam mosuñu lii nu mos xam nga moo tax jafe-jafe biñ gën a am mooy nan ngay wax ne nangam bi dégg nga kii jëlee na ko ci yonent bi te yonent bi maanaam ñoom jàpp ne faatu na bu yàgg dama yàlla jégal yàlla yaasu billahi taala moo tax foofu la ni daal tom bu am solo la mooy jële gi mu jële ci yonent bi yaqadatan laa manaaman te booba du ci ay nelaw de ci yow jëxërën la toog nii rasul lay ñëw comme ni mu bokk toog nii rek rasul lay ci moom joxal ko boppam sallallahu alayhi wa sallam loolu nag moo tax tomb boobu nag gis yonent bi ci du ay nelaw foofu la ñuy mujjee ndax benn sëriñ bi moom wirdam wii nga xam ne moo dajale awraad yépp yonent bi ci boobu moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam dégg nga te loolu ca gànnaar la ci atum 1321 xaw a tolloog 1903 ba mu fay doog a dem ci la gis yonent bi ci weeru koor wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar waaye fekk ko ci i'tikaaf ba mu génnee nag ci juróomeelu fan bi nag ci la joxe wird wi kon dañuy taxaw ci gis yonente bi ci ay nelaw loolu moom nun leer na ci nun waaye am na ñoo xam ne leerut ci ñoom waaye lim ci wax rek ci lu gàtt mooy maanaam loolu daa am tegtal yu wér ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yonente bi ci moo nu jàngal ne loolu lu man nekk la maanaam boo demoon ci Buxaari xadis boo xam ne Buxaari nettali na ko Muslim nettali ko te loolu moom mboolem ñi jàng xadis dañuy wax ne Buxaari ak Muslim bu ñu dëppoo rek maanaam xadis boobu moom mooy bi gën a wér ci xeeti xadis yi Buxaari nettali na ko Muslim ak Abu Daawud ak Ahmad ak ñeneen mooy xadisu Abu Hurayra bi wax ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqada wala yatamathalu sheytaanu bi ku ma gis ci nelaw dana ma gisi ci lu dul ay nelaw ndax seytaane bu ma gis rek na xam ne man la gis ndax seytaane moom mënta jël sama jëmm wala mu nuru moom ba kenn di ma jaawaleeg moom am na beneen riwaaya bu wax ne man raani faqad raa al xaq ku ma gis lam gis lu wér la man raani faqad raa al xaq fa inna sheytaana laa yatakawwanu ni am beneen riwaaya boo xam ne innahu laa yambagi li sheytaani an yatamathala fi suurati ak laa yambagi li sheytaani an yatashabbaha bi ak laa yatamathalu sheytaanu bi ak yeneen nga xam ne sëñ bi nee na waxtu yi moo tax du jar ma ci guddal ci gëstu sanad bi waaye yonte bi wax ne fa sa yaraani fil yaqada xam nga baat boobu leer na dana ma gisi ci lu ay nelaw fakka annama raani fil yaqada itam am na ci riwaayaat yi am na faqad raani fil yaqada dégg nga léegi nag am na ñoo xam ne dañ lay wax ne borom xam-xam bi dañ cee wute ñenn ñi ne xëy na yowmal xiyaam la ci jublu bu ñu wàggee nga gis ko waaye boobu ñu tontu leen ne leen yowmal xiyaam ñëpp koy gis ñi ko géntoon ak ñi ko géntul kon foofu moom taxut muy wax ñaareel ba mooy tënk ko ci ne yowmal xiyaam la yow tënk gi nga ko tënk loolu daa aji dalil ndax yow tegoo ko fenn kenn lu tax nga naa yowmal xiyaam la ko gis ak bërëb sàngam leer yonte waxul ci loolu ci xadis bi xam nga fa sa yaraani la wax dana ma gis fil yàqal te xadis bi mooy xadis bi gën a wér nag ci xeeti xadis yi moom kenn mënta lëntal ba indi ci xajam moom ñetteel ba mooy li yonent bi wax rek la ñuy jàpp
ba keroog ñuy gisaat lu bàyyi ko ci yonent bi lu ko tënk mbaa lu ci indi leneen dégg nga léegi nag am na ay wax yu bari yu ci borom xam yi wax yooyu xëy na duñ ci mën a ñëw waaye ibnu abi jamrata saarixul buxaari yaakaar naa dafa wax ju am solo joo xam ne ibnu xajar al asqalaani moo ko nettali ci fatxul baari dafa xam ne dafa bari ci nit yàlla yi ñoo xam ne dañ koo gént ginnaaw ba ñu gis ko ci lu ay nelaw fii ci kaw suuf loolu dinaa ci gën a ñëw bu soobee yàlla loolu boo ca dollee li yonent bi ci moo waxal boobam ne sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci xadis bi gën a wér moom buxaari gi muslim ñëpp nettali ko sunu borom moo wax ne sama jaam bi maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi wa basarahu alladi yubsiru bi sama jaam bi buy góorgóorlu di ma jegeñ lu ci ay naafile ginnaaw bu defee farata yi day bu demee ba mu yàgg dama koy soppal saa bopp nee na bu ma ko soppalee sama bopp nag maanaam maay doon bëtam yi muy gisee xam nga koo xam ne suñu borom mooy say bët sëñ bi lu ne mën nga ko gis lu ne mën nga ko gis ittaqu firasatal mu'mini wax na ko fa innahu yanduru bi nuurillahi koo xam day xool ci leerug yàlla xadis boobu it amul jafe-jafe Tirmisi nettali na ko ak dégg nga ibnu sunni Buxaari indi na ko ci taarixam bi ak Abu Nuaym ak ñeneen ak ñeneen waaye koo xam day xool ci leerug yàlla xam nga noonu bëccëg bi leerug jant bi ci la ñuy xool kuy xool ci leerug yàlla nag lu ne mën nga ko gis te la ngay gis la ci ëpp solo mooy nga mën a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu bu ñu ci doolee li suñu borom wax ci alquran wa kadalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinina am na ñoo xam ne da leen di wan ab jaamam boo xam da ko wan loo xam ne ci aalamul malakut la ne malakuta samawati wal ardi yëpp ay shawahid la yoo xam ne mënoon nañ cee gën a taxaw nekk noonu itam mu am nag ci saxaaba yi loo xam ne moom ñëpp ci marché daje moom gis ko mooy xadis yu bari bari yoo xam ne fi ay saxaaba yoo xam ne dañoo gis am malaaka gis jibril alayhi salaam ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas sayidna Saad ibnu Abi Waqaas neen damaa dox gis yónente bi ci mbedd mi séen ko mu taxaw ak benn waay waa ji yàgg ak moom lool ma ne waa ji de soloon na yónente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba ma ñëw wax ko yónente bi ne ma da nga koo gis nee na waa ji ngi sol yëre yu wax tàll ne ma kooku di jibril la moo taxawoon ak man dégg nga astaghfirullah maanaam Saad ibnu Abi Waqaas moom dafa wax ne loolu keneen beneen saxaab yi moo ko def waaye Saad ibnu Abi Waqaas moom dafa wax ne yow mu Uhud dama gis ñaar ñu dend ak yonent bi sol ay yëre yu weex tàll yoo xam ni bu mosuma leen a xam ci mboolem saxaaba yi ginnaaw bi la xam ne ndakate kooka mooy Jibril ak Mikaayil ñoo seqoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu Abi Jamra itam wax na ne masalan Sayyidna Abdullah ibnu Abbas nee na daa tëdd di nelaw gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yeewoo dem ci ndeyam ju ndaw soxna Maymuna génneeb seetu nee na ma xool seetu bi waaye gisuma sama jëmmi Rasulullahi laa gis ci seetu bi loolu tanwiirul xalak bu Suyuuti wax na ko leeral xadis bi tey lu mel ne xadisu Xandala bi wax ne yonent bi ci moom moo ko wax ne walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin yaa Xandala saatan wa saa mooy bu ngeen bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am wala ngeen nekk di tudd yàlla xaal bi ngeen di am bu ngeen saxoon sa malaayka yi danañu wàcc bëccëgum dara kàmm di saafante ak yéen loolu lépp day wane ne kon loola lu mën a nekk la ndax gis yonente bi du dara lu may kasfu la suñu borom dala mudil kiiraay gi dox sa digganteeg aalamul malakut wala aalamul barzax nga gis ruux ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mën naa dindi distance ci jamono mën na ko dindi ci temps ak ci lépp gis nga Seydina Omar nekk na biir Madina Munawara Saariya nekk ca Perse réewi Perse yi Nahawind mu di ko wax yaa Saariyatal jabal te dégg na ko maanaam Saariya dégg li yonent bi wax li Seydina Omar di wax ca Madina Munawara te distance bi xam nga distance bu gudd la diggante dégg nga Iran tey jii ak Arabie Saoudite kon ginnaaw suñu borom te itam masalan Seydina Ousmane ibnu Affan am na affaire boo xam ni Seydina Abdullah ibnu Salaam nee na damaa ñëw bi ñu ko gawee di ko waaj a faat Seydina Ousmane ibnu Affan nee na damaa ñëw ci moom mu ne ma marhaban bi axi
net li ko nag ne ko man de damaa gis Rasulullah ci boppam ci fenêtre bii laa ko séen mu taxaw ne ma yaa Ousmane xasaruka gaa yi gaw nañ la ma ne ko waa ah kay gaw nañ ma de mu ne ma attashuka maanaam joxuñu la nga naan ñu ngi lay maral muy ñu sax ndox mu dugg ci yow ma ne ko ah kay loolu it am na ne mu jox ma ab siwo ne ma naanal ci lii ne ma nag ñaaree am bu la neexee ñu dimbali la suñ borom ma ñaan suñ borom mu dimbali la dégg nga gañe leen bu la neexee nag nga ñëw dog seeg man nee na ma ne ko nee na ma tànn dog seeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ca ngoon googee la faatu Seydina Ousmane ca lañ ko faatu asar boobu itam suyuti bi mu ko nettalee dafa ne asar bi bu siiw la te kutubul xadis yëpp indi nañ ko ne alxaaris ibnu abi usaama indi na ko ci musnadam bi te am na ñeneen ñu ko nettali itam ku mel ne Saïd ibnu Mansour indi na ko ci sunanam yi ak ku mel ne ibnu Asakir indi na ko ci taarixu Dimasq ak ñeneen ak ñeneen léegi nag moo tax borom xoom yëpp ñi ëpp ci borom xoom yi ba mu des nag Ibn Taymiya xëy na ak i dongam waaye ñi ci des ñëpp ñi ci ëpp dëppoo nañ ci ne gis yonente bi loolu lu mën a nekk la ndax xel dàqu ko sariya itam dàqu ko moo tax ñi ko saxal ñooñu mën nañ cee tudd ku mel ne al muhaddis bu mag boobee Abdullahi ibnu abi jamrata mi ma waxoon léegi ak ku mel ne ibnu Hajar al Haythami Cheikh Mouhamadul Murtada Cheikh Mouhamadul Murtada nag bokkut ci ñi may wax ni maanaam dama koy siyaar bala ñu jàpp ne da ci bokk mi ngoog ak ku mel ne ibnu Tiin dégg nga di muhaddis di mufassir di faqih bu mag Abu Muhammad Abdul Wahid ibnu Umar ibnu Tiin ak ku mel ne ibnul Haaj borom madaxal bi nga xam ne ku sévère la ci mbiru kii ay bidaa gis nga ni mu ci waxee ci madaxal bi ak ku mel ne imaamul Ghazali masalan ak ku mel ne alqastalaani Ahmad ibnu Muhammad ibnu Abi Bakar ak ku mel ne Jalaaluddin Suyuti ak nag sunu kilifa yi réew mii nag si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak ñi mboolem waa kilifa yi réew mépp wax nañ ne loolu saxal nañ ko lu wér la lu diine saxal la te xel daq ko ak mboolem borom xam-xam yi sufiyanke yépp itam nga xam ne ñoo ëpp ci borom xam yi moom boo ci génnee bu dee ci jamono ji yees ji itam borom xam yi ñu xam ku mel ne Cheikh Ali Juma masalan am na maa gis fuñ ko laaj ndax yonente bi mënees na koo gis mu ne ko waaw man mii gis naa ko ci lu ay nelaw xam nga loolu moo gën a wóor lépp te loolu lu bari la ba léegi jawtaay bi sax bu am na ci gaa yoo xam ne maanaam gis nañ ko noonu xam nañ ay jëmm yoo xam ne gis nañ ko ci lu ay nelaw loolu nag xëy na ñoom la soxal ñoom itam la gën a kii ndax yow li nga gis yow la yitteel yow la soxal kon buñ doon ñëw ci njëkko gis xam nga waxtu yi waa Mbàkke maa ngi jégalu bu baax kon foofu lay tàmbalee daaneel bu soobee yàlla maanaam ñi ko gis li nga ci njëkk xam mooy benn xel daqu ko xel daqut ne manes na ko mën nañoo gis dégg nga ku fi maanaam ku fi nekkul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi itam daa am ñoo xam ne dañoo maandu li ñuy wax adlun daabit dégg nga mboolem sart yi tax ñu nangu seeni wax yépp daa daje ci ñoom ñuy ay awliyaaw di ñu ragal yàlla itam dëppoog sunu si yonente bi ci seen lépp nett li ne man gis naa ko ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu ndax moom gis na ambiyaaw ya ko jiitu woon imaam muslim nett li na ne gis na sayidna Muusa ci xabroom mu toog di julli mu nekk fay julli saxaaba yi itam masalan ku mel ne sayidna Usmaan ibnu Affan wax naa ko léegi athar boobu yi ak ku mel ne sayidna Abdullah ibnu Abbas wax naa athar bi léegi loolu lépp boo demoon ci téere bi ci Suyuti yi def tudde ko tanwiirul xalak da nga ca fekk athar yooyu yëpp bu loolu weesoo borom tarixa yi ku mel ne Cheikh Ahmad Rafaa'i nga xam ne moom ca xabru bi yonente ba la dem wax yonente bi ne ko dama daa nekk fa ma dëkk fa Misra di la yónnee ay nuyoo tey nag maa dikkal saa bopp dama bëgg na nga génne sa loxo ma foon ko mu génne loxo bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te foofa maanaam ña fa nekkoon yëpp gis loxo bi yonente bi génn ay borom xam-xam nekk ci ay borom xam yu mag itam saxal loolee bind ko ci seeni téere ku mel ne Suyuti mii mu wax ni ak ku mel ne Abul Qasim ibnu Sayyid Ibrahim al Barzanji ak ku mel ne tey dégg nga maanaam ak ñeneen ñoo xam ne saxal nañ ko ci seen téere Cheikh Abdul Qadir Jilaani noonu ñëpp xam ko ci maandoo mag ragal yàlla ak mbaaxam mu wax ne gis naa ko ak ku mel ne Cheikh Muhyiddin ibn Arabi ak ku mel ne Abul Hasan Saadili
ak ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane nee na man gis naa ko sallallahu alayhi wa sallam laaj ko wax gi ñu wax ne dama sama sab sët laa ndax wér na mu ne ko ah kay wér na lool anta waladi xaqan anta waladi xaqan anta waladi xaqan nasabuka ila alxasan ibni ali ne ko yow xasan ibni ali mooy sa maam Cheikh Ibrahim al Matbuli noonu ak ku mel ne Cheikh Abul Abbas al Mursi Ali al Xawaas Abdul Aziz Dabbaax Abdul Karim Samaan Abdul Wahab Shaaraani ibnu Abi Jamrat al Andalusi Abdul Qadir al Dastuti Muhammad al Suufi Ahmad ibn Idris al Maghribi Abul Mawahib Muhammad al Sadari Abu Madian al Maghribi Ahmad al Badawi Ibrahim al Dushuqi Abul Ashayir waxtu yi waaw ba ci sunu ku baax kii na nga xam ne moom dana wax ne daama rasulullahi nusba ayni waaw ca gànnaar foofu ca dag sa sin nee na moom fu ma xool moom lay gis rasulullah sallallahu alayhi wasallam xam nga kooku sëñ bi te kooku mooy ki gën a wér ci li yàlla ci gaañe lu mu wax rek loolu maanaam dawut wax day jëmm ju sell koo xam ne xëy na boo ko xamut waaye boo ko xamee moom xam ne lu mu wax loolu mooy la gën a wér moom radiyallahu anhu wa ardaahu kon gàttal gi tënk bi ci foofu te lu am solo la mooy gis yonent bi ci lu ay nelaw lu sax la am na tegtal ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Buxaari ak Muslim ak xadis yi gën a wér waaye ambiyaaw yi seenu dund itam xadis yu koy saxal yépp mën nañ ko ci qiyaas nekk noonu karaamal itam ci karaamaat yi dégg nga gaa yu baax yi gis gi mën a gis malayka yi itam te saxaaba yu bari gis leen gis te ñu bari ñu nettali ko ci téere yi gën a wér loolu mën na cee tegtaloo kës fu itam sax gim sax ci alxuraan ak xadis ak lépp mën na cee tegtaloo te lépp loo xam ne ab yonent mën na ko maan dagal na ci moom dagal na ci ab wali waaye tajriba itam da ko wane mooy ay nit ñu maandu ñoo xam ni mus ñoo wax lu amut wax la mbir loolee wax joojee maanaam jàpp ko rek nga mën a am rawatina muy loo xam ni dara mënu koo dindi bu ko defee nag am na ay iskalaat ay lëntal yoo xam ni ñenn ñi dañ la ci ay laaj lay doon laaj yi mën na ci jaar ci lu gàtt ma dañ lay wax ne maanaam ku faatoo waaw nan lañ ko mën a gisee tontu li ci lu gaaw mooy ambiyaaw yi faatu wuñ faatu gi nga xam ahyaun inda rabbihim yurzaquuna waaw wala taxsibanna alladina qutilu fi sabil te ñooñu bokkuñu ak ñoom moom ñooñu ñoo leen gën a suufee dégg nga ñaareel ba daa sax ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko weddee day mel da ngaa wedd yonent bi kattanug sunu borom it daa mel ne da nga ko xamut ba tey am na ñoo xam ne yoo xam ne jëmm yonent bi nan la ko mbooloo mën a gisee ci bërëb yu fasantikoo loolu yomb naa tontu jant bii ngay séen benn jant la xam nga te adduna sépp ay maase di ko gis kenn ku ne foo nekk di ko gis dégg nga am ñoo xam ne yoo xam ne ndax xayaal la waaye duñ ko jàppee xayaal loolu am nay tontu yoo xam ne borom xam wax nañ ko ci ndax bu doon xayaal ñëpp koy man te du ñëpp koy def ñëpp mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga am ñoo xam ne yoo xam ne lu tax ñëpp mënuñu koo gis loolu it mooy lii day xar baax ak teraanga joo xam ni karaama du dara lu may teraanga ji suñu borom terale ay gaay yum sopp kon loolu mënta nekk ñëpp xajuñ ca ndax loolu daa am maanaam nu muy def ak faatu gi ñu jàpp ne faatu na loolu ba tey maanaam dama la koy misaal ci misaal moo xam ne foofu lay jeexal nag sëñ bi bu soobee yàlla maa ngi jégalu bu baax ci guddal gi xam nga gis yonent bi ci lu ay nelaw ci lu ay nelaw jamono yëpp lañ ko mënoon weddee ba mu des suñu jamono ji dafa am ay mbir yu xew yoo xam ne maanaam dañ ciy gise ne dégg nga tey ci misaal li ñuy wax albathul mubashir mooy direct bii ñuy def nga xam ne tey ka nekk Amérique dañuy seetaan dégg nga ginnaaw yow mën ngaa gis jëmm joo xam ni sa digg ak moom soree na sore boo xam ne distance bu sore dégg nga xam ne tey kon mën ngaa gis koo xam ni nekkul amul présence boo xam ni matériel la dégg nga ginnaaw nag loolu maanaam mën naa nekk rek kon gis yonent bi ma nekk ca pays yu sell yooyu loolu kon lu war a mën a nekk la ci misaal li ñuy wax al isqaatul holographie nga xam ne tey da nga koy gis nga xam ne lay defal fii jëmm joo xam ne da ngay gis jëmm ji ci sa wet loolu gis nañ ko holographie nga xam ne tey day mel ne da ngaa siit jëmm ji fekk jëmm ji amut dégg nga
loolu itam nga xam ne kon loolu dafa am présence boo xam ne ba tey du lu matériel dégg nga ba tey lu mel ne tey li ñuy wax az-zaka al-istinaa'i intelligence artificielle yi nga xam ne tey day mën a def li ñuy wax binaawul asxaas i'aadatu binaa'il asxaas maanaam koo xam ne faatu na téeméeri at ci ginnaaw ñu mën a indiwaatal jëmmam indi kàddoom indi léppam xam nga loolu tey dañ ciy dégg ne maanaam kon nit ki mën na fay jóge ba noppi maanaam loolu yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama yi bind yi defar yi xam nga ñoom moo leen gën a xereñ moo leen ëpp kattan lu ne mën na ko kattan mu suñu borom dara tëwu ko dañuy wax alwaaqi' iftiraadi masalan gone yi nga xam ne dañuy dugg ci fowukaay yi takk ay weer mu nga nekk ci beneen adduna boo xam ne daa mel ne bokkut ak fii dara xam nga loolu ak lu mel ne tey li ñuy wax ar-ru'ya al-falakiyya maanaam biddiw yi nga gis seen leer gi nga gis maanaam biddiw bi ba mu sànnee leer gi ay milliards yi année la ci ginnaaw biddiw bi du moom ngay seen xam nga suñu borom sax mawaaqi'un nujuum fala uqsimu bi mawaaqi'in nujuum la wax fi ne leer gi nga gis daa doon dox di ñëw di doog a agsi nag nga séen ko fekk biddiw ba romb na bu yàgg nekkatu fi nga xam te yow lii ngay gis lu weesu la xam nga lu weesu bu yàgg ay milliards année loolu ñuy wax ar-ru'ya al-falakiyya ak li ñuy wax ru'yatul maadi moom lañ ko tuddee ci falak yi ñu demee ak lu mel ne tey foofu laay jaxale sëñ bu soobee yàlla nag maanaam li ñu tuddee ay wiifee ki yëf nga xam ne tey ay signaux la ay signal la yoo xam ne tey mi ngi ci suñu biir te xam nga ku ne mën a am nañu ko mën a capté am ñëpp mënuñu ko capté xam nga loolu yooyu yëpp mënoon nañu cee taxaw maa ngi jégalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Ahmadou ci kàddu yu am solo yooyu nga doon yëkkati ñuy jégalu bu baax ndax waxtu bi moo ñu dab lool moo tax ñu rek ñaan ko mu tënk. kon ci gàttal sëñ Ahmadou mi ngi doon waxtaan wax ji jëmoon ci sanad te mooy càllale wala rek chaîne de transmission maanaam lépp loo xam ne dañ koy jël di ko jokkalante mu jëmoon nag ci doon waxtaan ci wird wi ak solo si nga xam ne càllale googu am na ko ñu war koo bàyyi xel wax na ci jëmmi wirdu sëñ bi ci boppam muy al wirdu maxuus bi mu noppee wax na ci sanad muy càllale ci boppam rek mooy lan wax na solo si mu am ñëw na it ci càllale ci boppam wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci tasawuf ak bi nga xam ne am na ko ci diine lislaam bi mu noppee ci loolu it ñëw na nag ci sanadu sëñ bi ci boppam mu maanaam càllale sëñ bi mu xaaj ko ñaar genn càllale gi nga xam ne rek moo fi nekkoon naka jekk te nga xam ne jullit ñëpp ci lañ jokkoon googu ñëw na ci wax sëñ bi fi mu jëlee muy sëñ Mor Anta Sali muy wéy di wéy ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen loolu sëñ bi bu ngeen delloo sax ci laaj yooyu ko amiru ndar boobu doon laaj di ko laaj lii fu mu jógee lii mu nekk nii da ko ne maanaam fan kañ la tàmbale woon mu ne ko lii ma nga tàmbale woon ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam ba ci at mi may waxe yow muy Hamshashin fa min al hijrati nabawiyya ila Hamshashin muy càllal gu mag gi ñu xamoon rek micro bi tey moom damaa xamul bu mu ci doon damay wëlbati rek waaw léegi baax na léegi kon jërëjëf sëñ Ahmadou ci loolu mu leeral bu baax a baax ñëw na it ginnaaw bi ci sanadu sëñ bi ci boppam kon sanad bu njëkk boobu muy li sëñ Ahmadou di woowee as-sanadu zahir muy sanad bii ñu xam rek ñeelu nag ci sanad bu mujj bi nga xam ne moom la suñu am muy barkeel bi nga xam ne sëñ bi newoon na njaboot gi bu ngeen ci jàppee seen buum gi leen doxale diggante yoon sama du gudd man mii rek ngeen di wax innama ana wahdi li mu mujjee nag muy lu am solo lool muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw indi ci lu am solo loo xam ne nekk na delluwaay ci bépp taalibe mu xam lii mu nekk wér gi mu wér ak it fu mu déggee keneen kuy wax lu safaanoog lii mu xam lay xam-xam yu wér yu dëgër yi sëñ Ahmadou indi yu mu teg ci diine ak yoo xam ne bu ñu waxutoon ci diine sax xel day saxal ne loolu lu mën a nekk la loolu it sëñ Ahmadou indi na ci yu am solo te xam ngeen sëriñ bi radiyallahu anhu lii sëñ Ahmadou wax jaar na fu ne ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko ñaan ba yàgg muy wane ne gis na ko waaye nii mu wax mujj ne daama rasulullahi nusbaay nii ne mujj na bëtam teggeetu ko tut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen sëñ bi sax jéggi woon na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom waaye mujj na àgg ci di ko wane xam nañ ñu bari ci yoonu ñoo xam ne sëñ bi wan na leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Murtala Bousso mii toog maamam ju ñuy wax sëñ Masamba Faati nee na bis ñëw na nuyu sëñ bi yëglu sëñ bi ne ko bismillah bi mu ñëwee fekk ne sëñ bi toog mel ne ku bank ay tànkam di bind gis na ku toog ci kaw lal bi waaye xamul ku mu doon nis tuuti sëñ bi am lu mu ko yónni ci biti bi mu demee ñëwaat fekk fa kooku
sëñ bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon bi nga yëgloo moom ne Masamba mën naa yegg si loolu kon sëñ bi jéggi woon na moom gis yonent sallallahu alayhi wasallam waaye da ko daa wane te loolu ñu baree la ci mag ñoo xam ne sëñ bi wane leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag waxtu wi njett nañu lool sëñ Issa Gueye moo waroon a def taaliq ñu ngi nuyu bu baax sëñ Murtada Bousso alqaadi ci kanam tuuti taaliq bi sëñ Issa waroon def bu ko waxtu wi xatee dinaa ko jël sëñ Issa jox ko sëñ Murtada waaye damaa bëggoon ñu jiital ñi nga xam ne ñoo ko war a jël ndax loolu nag moo jàpp naa ne moo gën a jàmp ginnaaw bindoon nañ ab lim damay joxe micro bi ñu lim ñooñ ñëpp sëñ Ahmadou jox leen ko bu ko defee mën na jukki ñëwal sëñ ji la yow laa bëgg nga jàng ko benn yoon rek bu ko defee baax na bismillah ñëwal jàng ko ñëwal baax na ñëwal jàng ko baax na bismillah baax na bu ko defee mboolem ñi nga xam ne ñi ko bëggoon a jël mën nañoo yeesal seen yéene foofu ñu nekk ñu lim ñëpp sëñ Ahmadou joxe ko ñu def loolu ba noppi bu ñu defee loolu ba noppi nag doog a jàll ci li des ci waxtaan wi ndax dañoo bëggoon a njëkkante ak waxtu su ma nee ne bu ñu julee timis rek ñu ñaan benn yoon bismillah kon sëñ Ahmad yaa koy jox mbokk yi. waaw limal ñëpp loolu ban la ci ana sëñ Mamour boo ko doon def benn yoon rek waaw ay ca kon nu gaawtu ci liste bi ñi nga xam ne ñoo war a jël werd wi te sëñ Ahmadou war leen ko jox sëñ Fallou ki nga wax léegi nu mu tudd Ahmadou Diarra Ahmadou Bamba Diané kon sëñ Ahmadou Bamba Diatta waaw kay loolu tawfeex la sëñ Ahmadou Bamba moo jiitu kon ak sëñ Xaadim Ndiaye Mamadou Khalil Dieye Xaadim Dieng Njaga Sey Xaadim Ñang Mortala Jonn Ousseynou Thiandoum Mamadou Niass ñooñu bitim réew lañ nekk mu ne Ibrahima Ndiaye Massamba Fam Abdourahim Ndiaye Modou Camara Mouhamadou Lo Diop sëñ Basiru Mbeng sëñ Ibrahima Thioune Mohamed Camara Mouhamadou Moustapha Xulle Ngóor Ndiaye Jaara Biram Jabong Sidi Mouhamad Jabong Cheikh Ahmadou Bamba Dem Idrissa Mbay Modou Lo Issa Ndiaye Cheikh Bamba Dieng Mouhamadou Bamba Ngom Mohamed Dieng Serigne Souhaïbou Sy Ismaïla Sagna Basirou Xuma Modou Lo Abdou Ngom Ahmadou Tamba Pape Ndiaye Fallou Samb sëñ Mouhamadou Bamba Ndiaye Mohamed Diop Fallou Diop El Hadj Faye Cheikh Gaye Koso Ndiaye sëñ Modou Mbaye sëñ Moussa Ñing Ibrahima Tall Kan El Hadj Góora Mbuub Ndiasse Mbaye Góora Ñang Abdoulaye Mbaye Khadijatu Diop Ramatal Ndey Fatou Thior Maam Faati Mbàkke Soxna Muslim Mbàkke ñooñu dañu waroon njëkk xanaa Ndey Sooda Ka Fatoumata Traoré Mominatu Dioum Maam Jaara Buso Ndiaye Maam Jaara Dieng Ndey Fatma Gueye Ndey Mati Tanding Soxna May Fall Nonet Senghor Awa Diop moom lay yeesal Fatou Ndiaye Fatou Diop Ndiaye Maam Jaara Mbàkke Dieng Khady Ndaw Aminata Bintu Wahbin Ngom Ayda Dieng Fatoumata Ndiaye Aysatu Sarr Ndey Samu Seen Jooja Diop Ami Gueye Yacine Coulibaly Maam Jaara Gajaga Njéeme Jéey Roqaya Fay Aji Mbàkke Yacine Dieng Magat Amar Ami Ndiaye Awa Ndiaye Ahmada Seen Soose Fall Ndey Mbeen Diop Khady Ngom Soxna Ndey Faatu Silla Khadija Ñang Adama Jaañ Ami Kabe Roqayatu Ngom Nabu Cubbu Soxna Fejoor Maam Jaara Buso Njaay Majooja Fall Maymuna Jaase Soxna Jaara Jaxate Soxna Daba Njaay Maam Jaara Seen Aysa Siise Ummu Kalsum Ñang ba tey ñi bëgg a jël werd la bokk Maguette Gassama Yacine Fall Soxna Fat Diop Awa Jonn Nafisatu Fall kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëñ Ahmadou war a jox werd wi 70 personnes 110 personnes waa kay téeméer ak fukk kon de wax naa ko waaw kon 111 waaw mbooleem ñooñi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a jël te sëñ bi lim leen te nekk ci jataay bi ak ci lu dul jataay bi noo ngi leen koy jox ci mbooleem calale yi ci am yépp di ñaan sunu borom defal leen ci barke akuk nangu
ñu daje ceeg anwaar ak asraar yi ci ne yëpp càllale itam mën nañ ne noo ko bokk maag kilifa yi rek dama leen di jox waaye ñoom it maa ngi leen di sàkku ñoom ñu teewlu fi ñu ne jox leen ñoom it ci seen ndax ñoo bokk càllale yi nag yi ci ëpp solo mooy sunu xalifa bu baax bi nga xam ne jox nañu ko jox nu ci ijaasa muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu jële ci Cheikh Mouhamadul Bachir mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jële ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ku mel ne sëñ Modou Mamoun Niang mu baax ma mu jële woon ci sëñ Mbëtlem Diop Dagana mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom it jële woon na ko itam ci waajuru sëñ bii bàyyi sëñ Bousso Ilimaan mu baax ma mu jële ca sëñ Mbàkke Bousso bu ma juumut mu jële ci sëñ bu mag ba jël na itam mel na ne ci sëñ Fallu itam mu baax ma sëñ Fallu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen ndax ku ci ne day sëñ même sëñ Muntaxa mi jël na jubal Cheikh Mouhamadou Misk xëy na moom it cal la gu am solo Cheikh Mouhamadou Misk jële ci Sidi Ahmadou Dism mu jële ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jël na ci Sidi Ahmadou Sakh Amar mu jële ci sëñ ak sëñ As Jaxate mi ñu waxoon mu jël sëñ Hamzatu mu jële ci sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon noo ngi leen ko jox ci mbooleem calal yi ci am di ñaan yàlla defal leen ci barke defal leen ci nangu maanaam yi ma tudd nii mooy ijaasaat yi waaye calal yi moom bari na léegi dafa am ñenn ñu ñëw rek bariwut Baye Daam Lo Moustapha Ngom Mamadou Faye Cheikh Pen Aliou Jaxate Sayer Loum Serigne Omar Dia Pape Pouya Cissé kon buñ jullee ba ñëw rek buñ jullee ba ñëw ay ci kon nee na ñëpp am nañ ndigal ci man koo tàmbali tey ci ngoon nee na kon buñ jullee timis xëy na waaw kon buñ jullee timis rek yéen ñi ko am lépp rek man ngeen ko tàmbale buñ sëlmalee nee na mën ngeen a tànn it version bu leen ci neex ngeen jëfandikoo ko jërë ngeen jëf من لم يكن ولد له أو والد أف لقوم أشركوا وذكورهم غلف وكل جبء ومكابد أكرم براب لم يواخسهم بما كسبوا هنا وهو الصبور الماجد نعم الذي يخشى الإله موحدا ويروم ما يرضى وبئس الجاهد ومدافع التي بها أنفي العدا وبها يفارقني عنيد قاصد ذكر حكيم محكمات آياته ممن يزاحزه ما يريد المارد وبها يدمني على من أخرجوا دنيا وأخرى فهو رب الماجد وبه نجاتي من مكائدهم معا وبها الليالي في الظلام أكابد أكرم به ذكرا حكيما جاد لي ربي به وهو الكريم الماجد أما لما